alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala khayri khadimihi dhil hablil matin wa ala man iqtafa atharuhum ila yawmiddin. bokk julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. gannaaw bi nu santee sunu boroom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal Cheikhina Ahmad al Xadim noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel tey jile ajuma di fukki fan ak ñett ci weeru safar atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar tollook juróom-ñett fan ci weeru ut atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. nuy ndokkeel nag ak siyaara mboolem bokki jullit yépp di ndokkeel mboolem taalibi murit yépp ci bis bu màgg wala ci weer wu tedd wii ak bis bu màgg bu tedd bi ci sunu kanam di fukki fan ak juróom-ñett. waaye kii jiitu ci ndokkeel gi siyaare gi na mooy Sëriñ Tuubaa Séex Muhammadunil Muntaqa. ñu ñaan sunu boroom mu wone kiimaan ci moom ci aw fan akuk wér ba mboolem lim naalal Sëriñ Tuubaa lépp am yéene liggéeyal ko lépp sotti coleet ci loxoom te mu jiite na ko lu yàgg moog mboolem ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ak nun taalibe Sëriñ Tuubaa yi. waaye di ndokkeel itam mboolem gani Sëriñ Tuubaa yi fas yéene ñëw di bàyyi ko fépp ci àdduna ngir santale si Sëriñ Tuubaa boroomam ci nim ko diglee woon. mbokk yi ñépp maase na nu xam ne bis bi ñu dëgmal di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci la Sëriñ Tuubaa génnoon këram ci Mbàkke Bari Jolof won gannaaw ay bokkam ay soppeem ay taalibeem ñéppam ngir liggéeyali boroomam subhanahu wa taala ci contrat boo xam ne da ko signé ak boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taarixal ko ne xaritu yawma sabti thamina ashar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. di liggéey bu rëy bu diis bu metti waaye di njëgug cër bu rëy boo xam ne xelum doomu aadama demul ci di sàkku lu ni mel. waaye Sëriñ Tuubaa di boroom yitte ju kawe di boroom bët bu rëy di ko sori ab gis bëtam jël bëtum ñépp ba tax mu fekk loo xam ne ñépp jàpp nañ ne lu jomb la lu kenn mënatu la am la mu sàkku ko te moo di bokk ci ahlu badrin. sababu xaybati an allaha araada an anaari minhu jaaha ji mooy loolu wa ana akoona shafian li qawmi wa ana akoona xaadiman fi dawmi. ñu won ko yan boo xam ne kuñ ko masa won mu won ko gannaaw waaye Sëriñ Tuubaa nag ni ko rénkum yanu wéy ak moom. loolu Sëriñ Musaa Kana yan bañ yanoon xutuba ya ak lab daal ya te àttunuñ ko moo ko fab raw gaaya dëngañ déwéy te tëwatul balaaya sootu laawaani laam ci laaya. la tax mooy dafa am yett yoo xam ne kenn fekku ci Sëriñ Tuubaa muy ngor ak jom aku fit. ngoru Sëriñ Tuubaa kenn amu ko, jomi Sëriñ Tuubaa kenn amu ko, fiitu Sëriñ Tuubaa kenn amu ko. fiitu Sëriñ Tuubaa jom ji ak fit wi moo tax mu yanu ko te neewul mësta wonk mësta jàmbat mësta saalit mën a muñ lool
ba liggéey ba sotti balam bëggoon lépp mu am ko ba wax ne shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin maa naxaani jaahidu yàlla seera nañ léegi kenn la ci ahlu badar ngor ga moo waral ba xéewal yi agsee mu bokk ak ñépp te moom doo nga liggéeye woon ba tax muy wax ne ijal rujon yi ilaa xaw mi saadatan rujon yi mooy tegtal ne moom doo nga demoon waaye njariñ la dafay nun jamaa saadatana wala tak fii naa yow ma jamal xelxi niirana yàlla nga def sama ñibbisi ci sama nit mu nekk sunug texe ñun ñëpp te nga fegal nun ñëpp ca bis bu màgg boobee bis ba nga dajal mbooloo nga fegal ñun ñëpp sawara kon ngor a tax ba muy liggéey moom dong nga waaye ba njariñ li dikkam bokkul ñëpp kon Sëriñ Tuubaa ko gore la moo tax ku ko santul rek gore woo ndax ku yëg ak ku yëgul ñëpp lu Sëriñ Tuubaa jariñ moo tax Sëriñ Muntaxaa waxoon ca déclaration ne bañ ko santle borom nañ ko njëkk a sant moom ba noppi bokk nañ njariñ lim jariñ jullit yépp daaree kaamil ji nga xam ne maa nga ko sose woon ca gànnaar ca 1904 1903 la dem gànnaar at ma ca topp rek ca la sos daaree kaamil tànn ñaar fukki nit ak juróom-ñett yoo xam ne ñam tànn du ñu man alxuraan amuñu benn liggéey bu dul jàng alxuraan taa bu bee mu ko sosee ba ajumay tey ji mu wax ak yéen musta jénn benn bés mu digal leen saa bu ñu sëlmalee julli suba jàng ñaari kaamil bu ñu sëlmalee tisbaar jàng benn kaamil bu ñu sëlmalee takkusaan jàng benn kaamil ne leen ñaari kaamil yi ngeen di jàng ci gannaaw julli suba na ngeen ma ca fasal man ak sama njaboot bi ngeen di jàng gannaaw tisbaar ngeen di ca fasal seen bopp bi ngeen di jàng gannaaw tisbaar ngeen di ci fasal mboolem jullit yëpp xoolal woowu yu ni mu toll moo jagleel ko jullit yëpp 1904 ba léegi amul benn bés buñ jénn te jànguñu ab kaamil yéene ko mboolem jullit yi ci àdduna ci ndigal Sayxul Xadim moo tax ma ne ku ko santul gori woo te sant ko kat du ko jariñ dara yow mi ko sant lay jariñ ñàkk koo santit wàññiwu ko dara waaye moom day selenglu na ndax ñu baax ñépp a ko sant gërëm ko ndax nee na Sëñ Abdul Xaadir Jilaani sant na ma gërëm na ma radiya anni sibtuhul Jilaani alayhi ridwaanu alladi alaani nee na it si Amadu Tijaani yi gërëm na ma sant ma radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwaanu mubidil jaani nee na it Cheikh Abul Hasan Saadali gërëm na ma sant na ma radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwaanu yu xalidul Hasan nee na it ñeenti xalifa yi njëkk a wutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam sant nañ ma gërëm ma mboolem ñu jege yàlla ñéppit laq na seen gërëm radiya anni al xulafaau al arbaa hustu ridal muqarrabin al mutbaa nee na ku ma ne wut jërëjëf it sun moom mi mbindi jaam mi nee na ma jërëjëf ju dootu dagg radiya man dam yakun an yarda fal karim radiya an ridan lay sa yarim kon ñëpp war nañoo maase di sant Sëriñ Tuubaa jërëjëfati Sëriñ Tuubaa ne ko ñëpp fas ci xol tabax ko ci làmmiñ aka ko mat ndam lu rëy loolu nag mu am te ba muy jukk di ko liggéeyi ngir làq ko booba day jafe na lool yaa rekk ku taxoon a jóg mooy goreel lislaam ak goreel der bu ñuul ndax boobu lislaam tumuranke na lool ñàkk na ay taxawu lool te jàpp nañ ko otage mu jóg na ngir ràmm lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay
Seex Bàmba daal di ñaan ci barkeb jiil ne yàlla may shafiu kulli jiili. boobe la jóg nag takk ak laxasaayam ba mu dëgër ngir nag xeetal lislaam ak sowe der bu ñuul. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله njàmbaaram googu na tax ñépp dëgmal ko sëriñ si di ko jéem a roy tubaab yi di ko fexeel. loolu la sëñ Musaa Kana sëñ Bay Jaxate bokk wax ne yéefar yi tëb na jullit ñi tëb na ku nekk tëb na wut si la Bàmba yéefar ne day rey jullit ne day roy ñu ba ray ak roy ngir tëli Bàmba mëneefu laa rey mëneefu laa roy te nga roy ak rey xalaase Bàmba ku la fa daa roy bàyyi na laa roy ku daa fexee rey bana la Bàmba mënuñu laa roy mënuñu laa rey yow yaa royug may marxaba Bàmba mu ne roy nag waxut roy ci jikko waxut roy ci mbaax waxut roy ci seen waaye roy ak may kenn mënu ko roy dama ne man jéemu maa rey te jéemu maa roy damay fexe bay sa toli Bàmba démb amoo maas tey yi amoo maas doomu ëllëg maas kenn nga Bàmba defar nga képp defar nga lépp defar nga fépp bokkoo ci Bàmba
bi mu liggéeyee nag ba suñu doon jox ko ndam lu rëy lim ko jox la daal di woote nag santaani liggéeyub cant nga li ko suñu borom may rëy na rëy goo xam ne xeeb na cantuk boppam mu ne képp ko wax sama mbég sa mbég la su bis bi agsee nag ba ci santale yàlla. kon bisu màggal aw tur la waaye jëf ji nag sant la te moo ko njëkk a tàmbali boppam ci njaareem te it biral ci cantuk boppam ni ko sëñ Musaa Ka waxe njaareem la njëkk a màggale ca tal sa sin la àggale fii lanu Bàmba jommale ca yàlla ahmadul mbakki xëyoo leen rëy gu mu rëy tax mu santaan liggéeyu cant ba mu ko santaanee nag sëñ ba jaxat ne ko jàkk ne ko sang bu nekk yàlla may na ko may waaye mayul ab sang may gi mu la may sang bu dul yow yàlla ay yëf la ko may yow nag dala sopp ba jëmmam la may bu yàlla doonu su ndaw ma xam ne yaa ko jël sang ya nag fa bi yëfam séddoo ko jël mu yow mi jël jëmm ji nanga koy sante xanaa di sant ka wëreel yu sant santal te santaane liggéeyu sant te ku la santale si nanga ko sant bi ko Sëñ Tuubaa wootee nag mooy mu woote woonaa samay rakk te woo samay mag ci sa liggéeyu cant bi ku dikk jag woonaa samay bokk yu ndaw yépp ak yu mag ci sa liggéeyu cant bi ku dikk bëgg woonaa samay mbokk yu góor ak yu jigéen jëme ci yow mi jubaloo góor ak jigéen ku dikk nag boppam ku dikkul boppam mën dikk na te maa ngi lay sopp ko gëm te maa ngi musul lépp la du yow ngir lépp loo xam ne du yow du aw yiw foofu la ñëpp nag war a nekk muy santale ko yàlla ci anam yu bari mooy ci jàng alquran defe naa Tuubaa li mu fi jàng ci ay kaamil fi ne nii ay junniy kaamil la taru dog ba keroog màggal gi weesu waaye bernde ci anam yëpp bernde nag mooy dëgg-dëgg màggal gi yi ci des yëpp da koy gunge ndax suñu Tuubaa bi mu ko njëkkee defal boppam bernde rek la def jànguluwu dara daa bernde rek ba mu koy santaane dafa ne ko nañ ma sant yàlla di dal ci ginaar ba ci gileem ne nanga mi kaamil nanga mi xasida waaye nag ma sant leen di dal ci ginaar ba ci gileem kon mooy benn la digle waaye teewul nag dee ca la bokk nag alxuraan ci la bokk naa ñëw ci kanam tuuti ci nim ci li firndeel alxuraan jàng alxuraan ci la bokk jàng xasaayid ci la bokk salaatu ala nabi salawaat yi ak julli ci Yonent bi sallam ak ñaan lépp bu ko defee nag sant léegi moom nag lépp da ciy dugg bisu màggal gi lépp looy def na nga ci yéene sant Sëñ Tuubaa boromam ki nga defal muy raxasu sax na nga ci yéene sant Sëñ Tuubaa boromam ki ngay jottali dara ma lépp mën a li daal ndax màggal gi mooy fukki fan ak juróom-ñaar bu jant soyee 17 safar bu jant soyee ba jant di sowaat ci 18 safar loolu mooy màggal gi 24 heures yi nag fexeel ba bu fi def lenn luy jur bàkkaar te lépp loo fi def naafila gi yëpp na nga ci yéene sant Sëñ Tuubaa boromam soo na ko suñu doon di nangoo du bokk ak leneen ndax Sëñ Tuubaa lépp dafa barkeel ndax li nga defal sa bopp Sëñ Tuubaa nga koy defal li nga defal sa bopp moom mën naa ñàkk sell Sëñ Tuubaa mën na ñàkk na waaye léegi jëf sa jëf si jëfi Sëñ Tuubaa ngay jëf léegi màggal boo xasee tàmbali da ngay def loolu Sëñ Tuubaa digal kon loo ca def luy nangu la te luy barkeel lay doon moom ca bopp nag dadaa wax ne cant gi sax mënuma ko waaye dama koy jéem xaawaltu shukrallaahi fii turaabi ba'da jamili sabri fi iqtirabi jéem na maa sant yàlla fii ci sama suuf muy fii ci Sénégal gannaaw ba ma muñee ne muñ ko rafet ci sama tumuraanke googee xaawaltu shukrallaahi inda baladi wa kaana lillahu wa safa xaladi jéem na maa sant yàlla fii ci sama dëkk bi di Tuubaa xaawaltu shukrallaahi bit tilaawa mooy woon kon jàngal fan ci la xaawaltu shukrallaahi bit tilaawa wa bit tawaalifi ma al xalaawa parce que faaw tudd na ñett yëpp tudd na jàng alxuraan jàng xasida tudd bernde bit tilaawa mooy jàng alxuraan wa bit tawaalif mooy jàng xasida wa bil xalaawa mooy bernde kon wenn bayit kon ba tudd na ci ñett yëpp mooy jàng alxuraan jàng xasida nag dafa làmboo salawaat làmboo tudd yàlla làmboo ñaan am nag leer bopp nga wax néew ci yeneen azkaar yi néew ci yeneen salawaat yi néew ci yeneen yi des yëpp ndax xasida dafa am leeru boppam goo xam ne daf ko làmboo udiimu shukrallaahi lil jinaani
bi la taxaruñ wala duwaan neen cant gi du dog na ba keroog aljanna day wéy day wéy di wéy rum naa shukurale xam ne toujours nga gis toujours jéem lay wax rum naa shukurale si biir kaa fi woon noonu macha allah fal mi baadi mag noonu jéem na noo ngi jéem a sant yàlla nen nag suñu borom nag fay na ma fii ci sama suuf ànd ak nag yama jànko ci ca sama tumuraak gi lépp waaye suñu borom fay na ma nag fii ci sama suuf jazaa'u rabbillahu inda turbati maha muqasaati inda xurbati metti yëpp far na ko ba noppi fay na ma nag rabixtu fii tijaarati fii xurbati wa askurul jamila inda turbati tonowu naa ca sama yaxantuma ca sama tumuranke ga ba ma nekkee Gabon waaye maa ngi sant yàlla nag fii ci sama suuf muy fii ci Touba nawaytu shukruhu la daa daari salaama inda Touba ya bi gis no xilaam gis nga Touba di nga ko bëggee su da koy idaafa ci boppam mu koy tudd am naa yéene sant ko fa Daaru Salaam waa sant ko fa sama Touba ga ci sama yaram ak samay xalima nawaytu shukruhu bi fardin wa sunan xam nga li ma waxoon léegi ne looy jëf ba ci julleeg naafila ak lu mu doon nag ci na cant waaye gis na fii na maa ngi koy sant ci jëf farata yi ak jëfi sunna yi nawaytu shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratil minan am naa yéene sant ko jëf farata jëf sunna yi ca ñaari bari muy Daaru Salaam Tuuba ak fa Daarul Minan nawaytu shukruhu bi kulli ma abaax gis nga lépp lu dagan rek lu dagan dañ cee sant suñu borom yéen naa ko sant ci lépp lu dagan te suñu borom tànnal ma ko waxtaaru liya waxaadali rabaax moo tax mu ne kon nag suñu borom bégal na ma ci safar mbégte moo xam ne ak ragal door ci topp mukk ca darajee Muntaqa te la weesoon lépp jéggal na ma ko basharani bi xayri taxwiifin safar bil Muntaqa baaxin li ma mada xafar am naa yéene sant ko ci samay xalima ak lu du samay xalima sant la yow mi nga xam ne yaa boole jawaami al kalim nawaytu shukruhu alayka bi qilaam wa ghayriha yaata jawaami al kalam kon nañ ko waajal bu baax a baax nag kenn ku nekk booy ñëw nga jiital leeral sab xol seetal ko wicc am yéeney indi sa ndax suñ doon def ci ndab lu taq te ndab yi mooy xol da ngay seet sab xol ba mu set wicc nga ñëw ànd ak yéene fas yéene taatan waaye fas yéene sante Sëriñ Tuubaa boroomam waxu ñëw Tuubaa rek ndax ñett dafa am màggal ak màggal si ak dikk Tuubaa ka toog fa mu toog te def li ñu war a def lépp màggal na kii dikk di solo ko sumbi ko lekk ko naan rek te am lu mu ci def ci dara kooku daay dikk Tuubaa rek kii ñëw te def li ñu war a def nag kooku mooy ki màggal si nañ te Sëñ Tuubaa dafa waxoon la mu si digle woon te sëñ bi wax na ne fekke naa ko dafa wax ne bu ci agseen nañ ma sant yàlla jàng alxuraan jàng ak bernde naan ko ci am loo ku mën a togg ndab yu bari yóbbu ci pénc ma nga def ku ko mënu nag mën a togg yàgg sa njaboot ngeen bokk lekk nga togg bokk sa njaboot su fekkee amoo ca del nag nga dem fekk ko togg nga jëfa-jóge ba suur teew dayal defal tiyaabay ka togg yàlla na su ma bool dimbale mool defal tawfiq yàlla na àgg ji bis beeg jàmm te yàgg ko fekk at yu bare ànd ak Seex Ahmadu Muntaxa suñu bam boole defal ndimbal ak tawfiq ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa yàlla suñu bam boole dimbale boole defal tawfiq xiir nu ci ñu te saxal nu ci def nu dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa nangul suñu taalibe wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الذي خلق الإنسان وكرمه وأسبغ عليه نعمه والتي لا تحصى عددها لكثرتها الهائلة مع تنوعها والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل المرسلين وعلى آله وأصحابه وأوليائه الصابرين الشاكرين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم وبعد فيا عباد الله لنشكر الله تعالى الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله نشكره عز وجل على نعمه الكثيرة والشكر شهود بالقلب وقول باللسان وعمل بالجوارح يقول شيخنا العبد الخديم رضي الله عنه في كتابه مسالك الجنان حقيقة الشكر لدى من علم شهودنا من ذي الجلال النعما وعمل بها لسانا وجنان في كل ما يرضى وركنا يستبان فمن الواجبات الثابتة في الشرع الحنيف شكر المنعم على نعمه يقول تعالى فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون ويقول عز وجل فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون والشيخ الخديم رضي الله عنه يعترف بنعم الله عليه ويتحدث بها شكرا له وامتثالا لأمره وفي بعض قصائد الشكرية يقول كتبت ذا تحدثا بالنعم إذ واجب في الشرع شكر المنعم ومن إغواء الشيطان الرجيم لبني آدم الحيلولة بينهم وبين شكر نعم الله تعالى عليهم عملا بقوله الذي حكاه القرآن ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين
وقد وضع الشيخ الشكر مكان الشكاية، وفي هذا يقول: شغلت بالشكور عن تذكري ما قد جرى بيني وبين العسكري. كلية استغنت عن اشتكائي وكل ما يجر للبكاء، شغلني شكر إله قبلا كليتي عن ذكر ماض من بلاء. جعلنا الله تعالى من الشاكرين وتقبل منا هذا الشكر، وجزى شيخنا أحمد الخديم عن الإسلام والمسلمين خيرا. غفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وويل للمصلين الذين عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، ها نحن نستقبل من جديد ذلك اليوم الذي أمرنا الشيخ الخديم رضي الله عنه بمشاركته في شكره لربه تعالى فيه على ما أفاض عليه من النعم الظاهرة والباطنة بفضل غيبته البحرية المباركة، والتي ابتدأها في مثل هذا اليوم، وهو اليوم 18 من شهر صفر، وهو يوم شكر واعتراف بفضل الله تعالى. فيجب علينا أن نتعرف على كيفية أداء هذا الشكر. أيها المسلمون، لنشكر الله تعالى في هذا اليوم كما أمر به الشيخ رضي الله تعالى عنه بأنواع القربات، من إطعام الطعام والإحسان إلى الفقراء والمحتاجين وتلاوة القرآن وذكر الله تعالى بأنواعه وإنشاد قصائده في مدح النبي والصلاة عليه وصلة الرحم وزيارة الصالحين ومدارسة سيرهم بغرض الاقتداء بهم، والاستماع إلى الأحاديث الدينية التي تشتمل على المواعظ والعبر، نافعة ذا صغر وذا كبر، مبعدة جميعهم عن الخطر. يقول الشيخ الخديم رضي الله عنه: سأرضيه بالقرآن شكرا له به على أنعمي بالقلب والجسم والفم. وأما قراءة القصائد ففيها الشكر والصلاة على النبي وذكر مساياه والدعاء. يقول رضي الله عنه: زنت القصائد للوهاب أشكره بها ولي ساق ما فاق مظنوني. وقد مدح الله عباده الذين يطعمون الطعام لوجهه تعالى فقال: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. يقول رضي الله عنه: نويت شكره بكل ما أباح واختاره لي وقاد للرباح، أو وقاد للرباح بالكسر، كلتا الحركتين مع الراء ممكنة. وحثنا العبد الخديم رضي الله عنه على زيارة العلماء والصالحين فقال:
وزر خيار العلماء والصالحين واخدمهم لله جل كل عين. أيها الناس، من عظم بهذه الكيفية المأمورة ذلك اليوم فقد دخل في زمرة الشاكرين. جعلنا الله تعالى وإياكم من عباده الشاكرين الحامدين، وتقبل منا ورضي عن الشيخ وعن مريديه الصادقين. وأخيرا أختم ببعض أبيات دعائه لا لنفسه وأهله ومريديه فحسب، بل ولجميع المسلمين، بل حتى ولجميع المخلوقين. وفي أول بيت أقرأه عليكم سيتبين الصدق ما أقول لكم. وإليكم الأبيات: يا مالك الملك يا من جل عن قواد، ارحم جميع الورى يا هاديا ردأ. ارحم جميع الورى، ارحم جميع الخلق، ولكل من الرحمة ما يستحق. واجعل جميع المسلمين طرا لنا أخلاء فنكفى ضرا. واغفر لكل مؤمن ومؤمنة وقد لهم منى للشكر مدمنة. واغفر لكل مسلم ومسلمة وهب لهم منك رضا ومرحمة. واغفر لكل محسن ومحسنة ولهم أوصل مزيد حسنة. حفيظ صن أمة خير مرسلي عن الذين كفروا بالرسل. قد لهم النصر العزيز عاجلا وبشر عنهم عاجلا وآجلا. أوصل لأمة النبي أحمدا مصليا عليه في من حمدا. نصرا عزيزا يشمل الكبار مع الصغار رد لهم من بارا. وهناك أبيات كثيرة بهذا الصدد لا تحصى ولا تعد. رضي عنه الله السميع وجزاه عنا وعن الجميع. وأطلب العفو منكم بتطويل الخطاب معكم، وأرجو أن يعفو الله عنا وعنكم ويغفر لي ولكم، والسلام عليكم. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى
ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم. السلام